Assalamu alaikum bani ngame no lumelbe gambe melbe diaspora balbe kontona tuna kontona alnat bar malki sport yo mbe di gambia versus europe balbe kontona benna alpha kontona jang na general menke da lambal sa hoti mbe kontona bake ineldi mbal melbe gambe melbe diaspora mbe lamin toure brikama mbe konton na bake mon mel bi jambe amon jare nga mobe tofo bari nga ni mol dol fo rek nga mobe wasale mbe mobe konton na ni formo kono jang na keken ba fanan tanina la menkram bay toureti mbay mbe konton yo bi ni wati mbe nga fale obder sababe be mbulu bari hanim bi meke no obder me anan ko do bi ni bi jola kolam ñëlop dëru kala do mu kuul fula doleti ñaan ko manjar ngeefo bar taamo te mbulo kono mbebbi sin bakke walla ma dëru keno ñing kool bari nga information soto information metale pour ka amoy bari mankida koti bari nata bi mondo nata tablo kan asinata ma di gambia versus europe nga même fo lamenti ko europe political party of ñata ban la mbe ay ci sa fela pour yidi bi pan yo nyanta ob dilo klo fanan na om kuk mabati so o imaje hanim bi mantay mo soto katon bi sa fela kitale me an ko bi tal la ko yidi bi la banomu mu IEC fango e fane yalon ko yidi bi nyanta ban la le do nyala sa fela ke pour ke IEC sa fe bare meme bi je fanan nga international soto jang melan ko UDP la parti lida honorable honorable Hussein Dabo molimati melanko America banko ni banku fula koten banku saba wala ya ban atadunel banko kan nim ko kira ne kani balfati katun dalilon me bije wala mi ndiko ye dalilon me fo wala mi ndiko I told less use with different passports passport wala melanko manke krenti tol manke krenti passport wala bala alors to flo ay may yesunu wala mo passeport do wala mo Abubakari Daboti Abubakari Dabo ay yesunu kabirin ngalon woto men na fabe scholarship lañu ne school le apply kam fam nekk da malo yo wo breje ko leke ay loya usenu dabo use loya usen dabo rin kola kabri yake atondi minister ti ay honorable lawyer Hussein Dabo Youssou kabri abou minister la atala vice president ay defal passeport do français do ko deke ay his excellency lawyer Hussein Numkunda Dabo Youssou kabri ofa nambo je kabri abou noto ya bay wato menna sa mantre manke vice president ya manke minister ti ay passeport do ta ako honorable Hussein Numkunda Mbaro Dabo amunda passeport lulu UDP la nyatonko awol soto nanko atolbe bala so kamala bankol melanko they are advanced countries in this world ila technology haita yaje ko Hussein Dabo to dino banko kan koteke america jang altaji adile jang koteke du jang buto UDP ko meme fulale jawol min ko hani atari ale di bonu passeport di ala atuduna jam because al di bonu passeport ñum fang wala fang prolombo wala fang bala so america dum banko ti me anko e warta bang e duata bang itel bang kia itel kia dum na wala wondiko harma dingo e be meng fula you know ay ke kuma kilunti you know e be tala e bole tala so what time men na fingerprint man soro num ay passeport me use wala Abubakari Daboti o kola anara loya Hussein Dabo use fingerprint wato sita wato men na ina daka minister ti so I honorable loya Hussein Dabo use o bodje his excellency bari vice president mati loya Hussein Numkunda Dabo kabri ya bay sa ya tije ay honorable ama because sa ya tije de bay honorable to wakundo ay honorable Hussein Numkunda Mbaro Dabo use so alayajibe ñim tolbe mu tolati me anko with different passports
so wala nani bangu sabolu yaji ko honde wala usenda bo atitaje so me ben fala yidibin kole ko definitely speaking ibal banal yidib ibal banal wo kay wo be wo be mbulo kon le ko kadi ko ko next election the name UDP to contest la so ar simen keno wala min ko albe candidate lon la me an ko be kala independent candidate ole tere ale political party to use no use men kal bari istara ya lon de bade wala malti wala mbal firandi kan kadu mun kita na banu sia bar UDP le so ala kada bang ale political party do use sign okay ale UDP because o be balale al fonya burka jadi kal ban amuda to mon jale men fo ko hondo bul to mon jada ko ako namu ala maroti abe usen da balale ako nam usen da boti abe fonya le jani arabo ka bay ako ni momor ni nim men fo lo bayro ke rek men fo lo action ta rek wolbe kele tala awle fo bari hondo bulla usen da traje fo adam ro bay so yaji ko ya bayle kabri ya bay wolan na ko amay hisa salencia mo yusande ako honorable usenu numukunda mbaro dabo wol wal sante wol bal passeport wala al di monu passeport men a wol babala bare di bon passeport ni sayu manke fendi sayin ha kanon to yatti a fungol beñi ta solale momar ni men ko political party le solale beñi di bon passeport solale okay mo mi la ñan tole okay bare ben fulale ja wolam di ko ñi kra bal fati bare hanim bi ndem na ndala ni na kabir usena be prononcer no amanke ndia no ali a club akano campagne wato alvaran nala no america le so atar wado men rek ya bali visa la e ko ani it visa di dala so ko kutru kutru kan yar fanyi na duma almani lo ya lo yidi bin ko lele mel lo bokso na ay findi duma ay findi banta yo wala na man na jaro la jang america ani na pro wala na usena han saying abe sirin gambia national america Yeah, but say ferro dem benda bulle nda king sport bakwe america bakwe sonle moko nanim mexico la so nana tande troko benda kra mexico le alia ale nana rek ndewa bulle nda ndo troko kono so janna jang jekiri bal be mbul janni so nana nasiran fanam bi jang nasiran ko man nga ne jekiri badul rek nga ken jekiri ko ma rek nga ko sme siran na ya sam nim police na rek ibame nan dalaw ndel na warol mut ya sam ba ni ndanga ni nga ken ko ma like mbabam bulale ngana jokto kakang nga nay si na sirankang na mina janne so atel yudi bin ko ala frekere rek ali afani mesko rek ngana na jang ngana nga smoul ngana tal jang ha difference wonol ndek sport kadu mama la mati na alfa la mati so pour ni kawala ina jar lolu jang apolo because hono bu law sendabo ke bo mani na mati de ha bin mo be dem ko ko ni aje akunya he akunya hono bu law sendabe ke kunding ngay ko mo akunya ay aftan ko dum akunya be smart ring kay ko no yalo munamu abo koto ha mo na ri ata bakam ko koto so woto be men falale ko a yudimin ko lay yenin kulo ma bole nyin kulo yenin ma bole tanin fala mo ya long mane ka fanya fatte to ma na la dasia nyaw nya adin ko ma bole ma bu kaf mo we so honorable law sen dabo america ya banle atuna america jang atuna bank dol franca atuna canada atuna australia nyin bank sabola atuna kan kotek ha ata america ata canada ata australia nyin bank le bay aban ataji ni mbugo sobol ya ban ataji munana ataji I told the use tolu with different passports passport tole bala nte wala munabla nyina malo munabla nyina so nyina mala pronte bari mesrani ne ma kilim bidal sa won yuri bin kol mambala to yu bar musa to na yu su lolum lolum musa dine musa dabo hani akono yu nte to nte mala nte da to nte to matati musa to ato isla hani okay sai meme fulay ko ay dang to killing ay dawut ha nga jibe gamenol besi nga jibe nga to killing diala nga fu dunia ko nga to diala abita president adam royale yudi min ko nalafta ay tama alta president adam royale you know bayrin atam bankol nya tun koti ay asini bankol danole yaso you know kak adi ko mister kolti you know ya ta you know mesat nang asfengeno ha wodon skeno wodo yuri mi ko atela ni nakala ni adam ro nya bulo kosi lokoti alinta tala alinta tala ali bla adam ro noma onde bulle o sanda bo ala pati leader atna america ata canada ata australia ni bank ko sawol biya banle du ngata dan ni na de meme faale jang alma ni manka chan kuti de a tolulu with five different passports wala bu tolulu with five different passports wala bu
ala ali labo jang Abubakar Dabo first name second name lawyer Hussein Dabo ala jibere honorable lawyer Hussein Dabo ay honorable kafoma ay ak lawyer Hussein Dabo obo yo yalla mu nekra portfolio ni plaso ki di ay bake okola ko his excellency kabri ak vice president ako a lawyer Hussein Numkunda Dabo obo ye ko leke ako honorable Hussein Numkunda Mbaro Dabo we ma last name so ni last name ning ala nga tuot ha honorable honorable Hussein Numkunda Mbaro Dabo ala tuot we ma last name ti so ala nga tuot so wala mu say gambe bi akak man wala ban menum fala lay wala menti ko honorable Hussein Dabo pour sud ka sudan ni america ta atna america america banle ata singlo jang ata canada canada ya banle ata australia australia ya banle canada la banle sunan sul ka fes fisa do madin kele me ya sanoto ni wala silo bala le me an kon mbos mba fly en asi nana ni na diamuta aso yusna la sakana bar america dal tajle jang fure ata ata adam bodo ya president adam bodo man sa garantie no près nous america namak adam bodo aduna america kotek ndek ci bala fali nalé usen da jarna america jang wala sala jarna adam bodo ya mbentalo mon namba fala ala fenani dum mbemol mbafla mo estrance lolou ya estrance rek ya nitali ya fin ay kinina isalam ko walan nang ning ke baani utada kabri lu menne bo fungo yele la janato ni wo conference da yella mo na tala lo adam bodo bala je afta lo dugdug la adam bodo ka fa ko ha yalla memu lafta tala america le bari you know yem fengele na kajo do le club club ta afta fla adam bodo bala adam bodo mana chance di yalla nissan walan nang President Amro, if you apply ya call in a kacha. Yes, ya call in a kacha. Usen da bon desan. UDP Malban la. Al desan. But Amro, no. Usen da akman man. Akmande. La niki ba dal. Say nkal ko fil bakle. Amanya si la tengi no. Amana America. Ainda America leja. Nana leja. Nde ba tala leun. Kasa mo grocery. Nga fe unsa ngai no. Yeah. Dumro kende. Nga sa mo jimura train. Nde ba train la. Yalo nde ok train ko unna do kulti. Mbassama la jimoura exercise kendek so nanata nalafta abe as contest nole because you know ala keba am mulka agents nde mo je kuti you know nanara jam batti la nyaming abe journalé yonsan so mbassama la jimoura le batti la kendek so nanata as contest nole has independent candidate as ken wolte bari mbem falal yidi patio there's no way a certain mola a semoute mola a dalta mola même batna patio en taban la mba ban la gambe bon ko kam il répit contest ka correct dal election le gambia nek ci pour la folle never dambe banko ka yuripi at contest ka correct so because mere kefang o sene fang hana keda fongo di mbakel just like in this election coming nari ake even in brand candidate just commit like fongo quatre ka aklek rek dos aramboro moto jin lano ha but pour que quatre aklem just like moy tar jul dula kidula yalla yuripi yalla kukri kidian yalla dongo ha ni amoy alay fonsaji alta alay fonsaji america jang ata jere jande hani alay fonsaji jang na laftawla al ngana ayna bagwila nal mexico la ngat oblo na troko kono bandi kra mexico la ngablo na troko kono ngajekit bata ngabam ngajekit batun so bala na ku nek la ntongbala na ku nek ntongbala rek ina ni mur faat ba man kat so ni ngablo ni ngone jekit batun ni moy hani lota rek italona ko mo dem koma so mbena jekro men jekro ni nga wartale no dans sel ku jofa na warta so ni nga dur rek abanta so nas na america jang ngadun na jang nana da jang nalba alay fon sadji la al sabe no al yaf so no problem so mba flale ko dis di ni nga ni news ko honorable Hussein Dabo ya banle ata america ata australia ata canada katu mune keta I told me use we develop passport dem passport amaka passport client passport jamal ba bloko I bend him to them. So the man you understand, huh? I don't understand. Ma understand. From when I came in, you know. Ah, two. Very young man. I tell you, you're going to lose your motor. Allah, I have found such a. Baro da bo dima. I'm baro da bo kiji. No kuna da bo dima. No kuna kiji. Allah, you're going to baro da bo dima. I'm baro da bo kiji. So I'll be in the club. Now I find out from now, come da bo dima jang. Nda to na le kiji. Na kiji lulu. Olung Allah dinglo fonde kelo korek ali nimbula nal ko sina nal ya jamu rek ali me foreka okije nun kunda da bo di ma ale fonsaje krafat ay nun kunda da okije
mbaro dawdi ma ale fonsa krabat ay mbaro dawo kiji so yareji atel ka tour atel yuri bin kol alani dem ko rabine stop la kamra fu ndam maltu ako ah mano mano o senda we ban konta kamra wolu ndeg lo commencer so alani donc lolu albine stop la yuri bin kol albine parung toro kan sande ndal ñan parung mbago pa janye mbé accentala adjé yuri bi mbé fa la pa janye yuri bi sa kidio la ha di nga yuri bi sama kidio la a lo amboch wala ka na loyat me lo amboch la tale nga ka loyat ha kadu mu nekata na paru na ñani paru to sunna wala albi mo tam yes la na alba ka ini ben candidate so al prada wala ala fogné ala nat nang aning mexico la nga rakam nat sokola ni nga nat america nga ten na fita so ala tale alon ini ben candidate parce que wi la de par salon rek because me nekata al baring dong di atali ha nal mak nal malon dal te don so thank you very much allah bari mal kisbot ñam na ma quantité pour ka falé rendez-vous la usenda rendez-vous usenda bo ya banlé to get in america pride in america ya ban ya banlé pride in canada ya banlé pride in australia so ñi mbok sa bo ya banlé du ngalo uk fan ba banlé ni uk ya ban jaman ba ban la ni jaman ba france ba ban la so ni france ya ban han sénégal fan ni ko africa lam dé bari france ba ban lol dé o do jalon ko naké ndablun de mo kala man sati mi an ko ni united nation mi tumbe kala tnano ni afrika president benna atna america ja tnano so ndo kala man sati ali wolone so bar hanu teng o sen dabti kala gambel man sati thank you very much allah ban mal kiss once again lolou moy wax bi from the horse's mouth ñu deglu boromam ku neka ju responsibility bu la yalla sasu mu jox la ko tegg la ko ci sa soldat si muy say mbaga mbaga bu ndey jor bi malaika ba nga fa mbaga bu nek ci ndey ci chamoñ bi malaika ba nga fa so kep ku nek kuy domi julit xam nga lu doy ci sa do sa dundu xam nga lula ñor ak xam nga lu bax pour yow ak luy yokka kom komi deka bi ak yokute deka bi so man sen brother sen dom sen nawle moy bakari bike sane man ma gena ci tay borseti alarba bini mané dama edit audio e bala gaba ja humpa comme numa editer audio e bakso jeyte bi ma playal len ngén deglu suñ honorable nao former minister of works honorable bala jab gaba ja humpa ngén deglu ko mom ci lum jota wa ñun ñepp domé gambien lañ té luy tax dem kanami deka bi lolu moñu taxa jog lolu moñu ñor so lolu mota mané duma nopé li fokk ma gëna ci ma edit audio bala gaba ja humpa di former minister of works yalla def na mu ngi fi mu ngi am wër ak wërlé té mu ngi dunda bétay mu jota gëné audio di délo ndawi gambien ci sen hel ci gannaaw lu amone fi during the time bu yalla bum joxe njite rewmi suñ former president bu fi nekkone muy his excellency Yahya Ejeje Jame mako si ñaanalale yalla ko yalla may guda fan ak wer ak werle ak njabotami ñepp ñu nekk fofu at Equatorial Guinea di ñaanal kilifa bi kum nekkal fofu muy suñ mam suñ ñeneeni sen papa ñeneeni sen nit kuñ bugal sen bopa mu nekk nit ku lew ko xamne bokuñ diine way dafa taxaw pour farle dega muy Mr Ovien the president of Equatorial Guinea ñuko ñaanal wër gu yaram ñuko ñaanal guda fan ak wër ak wërle bala ma duga ci wataan bi ñu ñaanalante ma ñaanal ñepp on the Gambians nit jamme back home ni di ñaanal suma sister mu ma gesturam right now ci bunta bi ni muy sister princess jata njay mang la nuyu di nuyu air force di nuyu ñepp ñom passagne nuyu sister fanjay di nuyu sister aissatou camara di nuyu sister aissatou kombe di nuyu fatou sonko sera dima di nuyu ñepp ci groupe bi di nuyu suma brother souleyman djeju mu yone audio bala gaba ja humpa ci kër gi fi di nuyuale suñ yaay anti hadi george mu ñëkke wona yone ci njelben audio bala gaba ja humpa manko amé way bi bu july 22 bi ni lay edit kadu kala ma yum fi wax dafa daw yaram torop
bép gambien buy dunda bu dekk ci dekk bi fi ku nekk ci boutique ku féké won demba ko xamné né féké na demba té ragal na yalla mu am pour wax lu amone fi demba mu nekk suñu dekk muy suñu réew muy réew Gambia. So bala ñuy dugg ci watan bi ma ngi ñaanal ñepp di ñaanal suñu brother si ñu fi nekk ci groupe bi on the Gambians nit jamme back home di nuyu Sidi Kujabi di nuyu General Seka Baye di nuyu Obama di nuyu ñepp ci groupe bi ñaari Obama yépp ma ngi leena nuyu anyway. So bala ñuy gëna yaatal wax bi ba yaagal wax bi bala ma gëna yaaga ci watan bi ci machine bi baye ma jema press button bi ñu deglu wangum bala gaba jahumpa lum fi jota bamtu ak lu xewon ci dekk bi lu amone ci dekk bi fi from the year 1994 from the former Armed Forces Provisional Ruling Council and government bañ ko tudé tour buño oté APRC. So boden mandal muy sen do muy sen raka mané awma dara luma taxa jog momo taxa ñor té motax man duma mëna nopi duma mëna nelaw en tout cas déga moñu shoot ñun ñepp. So képp ku nekk koy julit da nga am pour wax lu am élection biram élection boba so dé yow lu nga fekk moy sa bamel ngay fekké lu nga def yépp ak sa ay def ñu nga def fi kalaama yu fi jota bam tu tamit su dé ñu ci tanki déga malaikaay dinañ la ko laaj su dé mu ci tanki fen malaikaay dinañ la ko laaj lolu mota man mané man duma mëna nopi man muy sen ndawé sen young gambien bo xamné né duma nopi fokh ma gëna ci ñu sia this motion happenings yu amon ci suñu dekk bi té kala ma yu jota wax nguur bu fi neka ak lu ñoo pugaru né ñun ñoko fi sos ñoko fi def man well dama buguta wédi way wédi bokku ci ku nekk nga déggal ko from the horse's mouth. Okay. Assalamu alaikum. The Alliance for Patriotic Reorientation and Construction APRC. Okay, ma ngi nuyu ñepp di nuyu ñepp di len de assalamu alaikum comme suñ kilifa bi num ko waxe assalamu alaikum for Alliance for Patriotic and Orientation and Construction APRC. Ci bessi July 22nd la honorable Bala Gaba Jahumpa la gene audio bi ni pour delo wat heli nit ñi dembalu amone fi mu nekk suñ deka muy di Gambia. Ndokale len ko happy anniversary July 22nd revolution in defense of the July 22nd revolution. Revolution yokute. Yes, sir. Te jëf du bakken du ko nebu. Allahu Akbar. Legi ndokale len ko parce que ken munu ko wit. Lum ñu soti tamit ñepp du baaji buñ ko nebu motax am nañ reason amna lu tax ñu ne happy July 22nd anniversary man mané July 22nd revolution man mané July 22nd revolution rewi nguur gi fi nekkon rewi nguur gi fi nekkon diire ko di His Excellency Cheikh Professor Dr. Al-Haji Yahya Abdul Aziz Allahu Akbar. Demus Dunku Game Babili Mata. Allahu Akbar. Nguram dañ fi def ci rew mi luñ ko mëna sorti tamit
amul nit ku luy jum yalla rek adul jum wallahi diga ba jum ju ba kenn ko nobu nagn ko wa comme kuy notlu allahu akbar yo mbokki gambien ci li la won bala gaba jahumpa jot ngena diga lum wa mune kep ku nek ci domi adama amut ku dul jum bobu diga la té way lu fi amone ku neka war nga mëna am pour jema bamtu nga mëna wa sa digënté ak sa bamël so man amna a question buma bëgga laccé ñu laaj suñu kilifa bi muy honorable Bala Gaba Jahumpa diko laaj cadeau bi ni ñun ndawé gambien ci ñu ci umpa ñu ci hatat bo xamné né amone na irregularity su amone ci deka bi fi ñu wara jël cadeau diko jiñ diko sos jël buga tilimal suñ kilifa bi so man muy sen ndawé muy Bakari Bike Sané mané dama géna ci tay pour edit pa bi lum jota wa muy suñ papa suñ mam suñ brother the former minister of works muy Mr. Bala Gaba Jahumpa ci cadeau yu mo jota bamtu ni li was the bigger material ñun luñ soxla won té nekkal nañu lu xamné né ñun ñuy ndaw bëggu ñoo nopi baña gis déga ñuy wax fenn so bay continuel ñu dem ñu mëna déga as much as you can say as long life is concerned yow yaangi dunda ba légui té nekk nga kilifa bu xamné né téwé nga démba féké nga barki démba féké tay so lu amone barki demba mën nga ci wax mo té lu amone demba sa kanam la té lu am lu xew tay yow tamit féké nga ko do you are not serving you are not working with this current government why am nga ay cadeau yu nga am pour bayal nit ñi ñuy say dom ñuy say raka ñuy say brothers pour ñu déglu la ñu déggal ak xel ñu dégglu la ak xel buñ la dégglu ak xol nit ki képp kuy julit da nga wara wax lu sela lu xamné mu ngi taxaw ci tanki siratal mustaqim so baye man dal dama la jema continuer ñu play waat ñu dem ma play sa episode bi mbokay viewers yi ñepp dégglu ci lu nga wax ak aide bu nga am pour aide gambien ci lu amone demba bo den gambien bi dañ wara am pour delu wat ganaw man muy sen dom awma dara way mané dama wax ci kaw kalaama muy kalaama olof ma wax luma hasa dega ci suma palum wax ci audio bi muy suñ papa honorable Balagay Bala Gaba Jahumpa rada ma playal len audio bi ngeen deglu ko bu ba ki yoko terew bi benna Rewi Gambia dore ko ci combo gi fatte ngeen combo Costa Road ni melone so fe am taxi sa xalit bu bari lu dem parce que yon baangi bon fule gunjur taxi to ko peon million ta dulay ko auto bi ya bay yakku way bañ ca joge comme Costa Road tam ñoko tabax APRT ok ma amangu pour post down ma wa jalale fofu tamit ñu don joge ko gunjur ñu don joge ko burfu ñu don joge ko sañang ci combo Coastal Road bi ci ben cadeau bu suñ papa lum jota bamtu lum jota wa combo Coastal Road gunjur sañang burfu amone na jamono bo xamne ne sen domi ñu bari duñ doon mëna am access pour travel pour dem school most of the people ñu déké ci gox bobu non ci gox yi ni yu mo wax ni ñeneen ni sen domi dañ dé mëna baye sen dékuway dem outil fu ñoo déké combo pour mëna am access to go to school so Bala Gaba Jahumpa ñun dañ la am pour gërëm di la santa di la ñaanal wër gu yaram di la ñaanal wër ak wërlé yalna la yalla yagal suñ kanam nga nek ak kilifa bo xamne ne gisulo dara ci du dega nga gis te yalna la yalla may dega be besam
bañ ko tabaye gis ngeen ko yoon bi ba ni di tamba sen keur yi di tamba sen business yi comme ko star road ko ba joge fi di combo gi Westfield ba sukuta gan ñoko taba APRC wax diga ne yalla nga joge ci lolu nga dikk ki serakunda be mani da ba allah kan ñoko taba APRC so legi kaadu baangi ni delu ci na suñun gambien ci ñu doon wax ne ne yaa jame reykati nit la yaa jame ligueur fi dara waye honorable bala gaba jahumpa mo ngi ni di wax di firil gambien ci lu yaa jame ak APRC luñ fi jotal ligueey so gambien ci is better ñu reconcile ñu bay nahate bi du ñu yobu fen suñu delo ganaw lam ñu delo ci kaw yoni dega bu ñoo dox muy tanki siratal mustaqim man muy sen dom man dal gisuma dara suñu tanki siratal mustaqim la gis moma tahajjuk moma ñor so bo den bala mang la delo wat again microphone bi nga continue wat ak gambien ci lu fi APRC jota def ngay joge mani dama yon ba dem facility ci frontière ba ak Sénégal ñan ñoko fajj APRC wallahi wako andel ci wat ñewat dikkat mani dama dem ba sona soma ñan ñoko taba APRC ma laaj len leena gambien ci laajal len ma Adama Barrow mom lan la fi def because lu bala gaba jahum pa di contenu yeb di sa di infectious yo xamne ne ya jamme ak government bi ñoko fi def ñoko fi sancha so ñun ñu nekk xalé during our time ñun gis nañ lolu yeb fekke nañ ko no matter what it takes fekke nañ lu bari yu mo jota bamtu ni why is good from the horse's mouth ñun ñu nekk domi gambien ci ñu mëna éditer suñ bay muy bala gaba jahum pa ñu délo ko microphone bi comme numa len ko waxé mu waxat nit ñi wu délo sensitize nit ñi nekul na nit ñi xamuñ ko why is a mind shuffling whereby every gambian kep ku nekk ku fi deka nga mëna xam nga délo sa hel ganaw jiñ alignment suñ tek suñ kaw kilifa si lu nekkul ci kaw dega ak fen yuñ alej suñ kilifa lu xamne ne nekkul ci tanki yoon ci yoon bo xamne ne yooni yalla la moy siratal mustaqim so boden bayma delo wat microphone bi suma bay suñ papa muy bala gaba jahumpa mu continue ci kaadu am bi nga joge sama dem ba basse yon ba nga fata tarak lan moko waral APRC nga joge sama continue ba basse ñanako fajj APRC wax diga ni yalla rakit dolli ay je baté dem bewuli ngala Sénégal yon bobu le ñan ñoko défar APRC lewi cambio toñe ta bil kamal ta ci lamé dem be dimbaya ñan ñoko fajj yon bobu APRC so legui la jall len ma Adama Barrow mom lan la fi tek ak xana sudu tek les foundations yu fi nekké di found di tek foundations yi rek di les foundations way lem ngey les foundations way fatena dembalu ya jamelu fi sancha ci deka bi té xolam joxut ko ko pour mu jema gena di recall the attentivity of the Gambian people ne li mom ligéwut ko way ligéy ya jamé yum fi jota bay infrastructure of projects yum fi tek ak ligéy fum jele rewmi fu yaaya jamme lum fi bay ak infrastructure bum fi bay all those things Adama ak nguram bi nangu ñu wax gambien ci ñom lan lañ fi jota def so man tay mané dama edit suma papa audio bi muy suñ papa bala gaba jahumpa pour ñepp dega mu leer gambien ci ne Adama Barrow ñewul pour dimbalé gambien bi Adama Barrow dafa ñew pour ligéyal bopam ak minister sami ak cabinetam bi yeb comme nu ko way di waxe rek ñom ku nekangé ligéyal sa poste
So it's high time pour Gambien ci ñu déglu wanté ak xel buñ déglu wanté ak xol ñu meyanté nopa ñu mëna déga lu suñ kilifa bi di wax té kaadu kalaama yum fi jota wax yépp man muy ndaw muy sen yong Gambien bu xamné né mané duma téda duma nelaw pour ma gëna ci ma mëna re-edit all the other info yu xamné né suñ kilifa yu fi nékkon Demba ñu féké won Demba wax ma barki Demba dé waye even ñu féké barki Demba sax mën nañu délo pour waxat dega ku nekk nga mëna jema wax lu astaghfirullah wa atubu ilayhi because den jël domi jambour jiñ ko njiglan lum doon so but li man this is my bigger material awma dara sudut just toward pour délo wa Demba lu amone fi pour ñu jema ko edit ñu won Gambien bi né nguur buñu gene fi mo ñewon pour takaw pour taxaw pour jema dimbalé Gambien si pour jema takasse ndiga ñu mëna gëné Gambien bi ci lendem bi ñu gëné ñu ci xataati deka bi ñu gëné ñu ci telem bi be paré dimbalé ñu ci wërgu yaram dimbalé ñu ci walam janga ñu ngi ni be tay ñu ko mëna wax képp ku nekk kuy Gambien téléphone cellulaire ñoo amé ni télécommunication buñ amé ni ku ko indi moy Yaya Jame mo ñu ko fi indil bon man muy ndaw duma musa nopi tek di hol li mané dama nopi njiglan gisna ragal na pour wax dega ragal bokku ci way wax dega mo ci genn su dé dama ci jélé lu nekk way wax dega moma gënal dan anything ko bugé sa ngeen jall dem not bank rewi Gambia xamon ngeen yoni bara amdallah pour dem ci frontière ba Sénégal nim boné won auto yi gala gala yi dañuy daw ci peggi way bañ ca jogé yoni bara amdallah momit mo ngi fata tarak lan moko waral APRC nga jogé bara dem ba korewan yon bobu xam ngeen ni malan ñan ñoko dabar APRC rewi Gambia solen fatale ko tam amna jamono so ñewé be karawan bo wu féri ba fa nekkon su féri bi wacce wala féri bi pan di nga fanan karawan wala nga delsi bara nga fanan fa waye jamono dembe lan mo fa nekk legi da ngay joge bara lay ñew dal dem karawan lan mo fa nekk bon kan moko dabar babi li man so Allahu akbar nga joge karawan yon ba dem ba farafagne ka dimbu ka ga jege yon bobu ñene ko dabar APRT nga joge yoni farafagne dem ba lamine koto passa mas okay ma post on that place papa dogumala yalna la yalla bum la dog kerewan ñu farafeñe fu nga jota wax ni yeb babili man sa moko ligéyal Gambien si ak xol bu set waye adama baro mu ngi don wax ne ne mom mo ligéy all those roads man lolu moma hala jaaxal lolu mota tay audio bi ni mané bayma edit ko ma delo wat ko back to the viewers ñuy deglu Adama Baro mu ngi mislead Gambien si di wax kaadu yu xamne ne pour jema nax Gambien si pour indi chaos between the Gambians and their own native mu nekkon fi mu nekkon Yaya Jame mu taxawalon pour taxaw dega pour sancha dega bi mu gene deka bi ni ci xataat bi well definitely man li ñewal na ma as a bigger material for me so but bala yalla la yalla yagal suma kanam yagal ñun ñepp suñ kanam ñun ñu nekk ndawé Gambien si ñu amé sen due responsibility ñu né duñ nopi way fokk ñu wax ñu délo waat la ci sa cadeau bu nga wax Adama Baro ak nguuram bi ñepp délo sen hel ganaw ñu wax Gambien si lan lañ duggal Gambien si lan lañ ñu duggal ñana ko fa Nguri APRC Lamin koto Dembe pasa mas Nyan nyoko kumase Nguri APRC Allahu Akbar Nguri binne kajekaliko Wai terem bigenul kag
waye adama baro mu ne lamen ko to passamas mom moko liggey my dad mon lola la buga la jaat nga waxal ma gambien si ne adama baro dafa fekkal liggey bobu nonu dorna si jamonom lañ ko jekali waye despite nuñ ko jekalié fonduñ ko lepp luy project bo xamné né ya jamme moko initiate ci deka bi fi is all already funded té halis bi genut sen poche ci nguri ya jamme ñoko fon ñoko sponsor be yon bi alhamdullilah légui jehna ñom ci sen jamono so adama baro su waré jël lool diko pougaru né lamen ko to passamas ñom ñoo liggéey yon bi well loolu man dama am pour lajat adama ci kaw audio bu mu gene wala video bu mu gene wala ci interview buñ ko am ñu conduct video interview bobu nonu mu jema wax ne mom mo liggey lamen ko to passamas waye ne alhamdullilah yow muy kilifa mu fi dess ci deka bi fi mu liggey won ci jamono yaa jame fekke nga ko te it was during your tenure at your administrational level during the time you are the minister of works so li nurona le lo xamne ne ñaari kaadu ñu xamne ne ñaari kalaama yo xamne ne baro jotna ko bam tuddu ci lo xamne ne gambien bi ku ci gina tuti muy xale sax xamna ne dega adama ñew pour dimbalé gambien si dafa ñew pour nax gambien si ci lum liggéewut ci lum defut mu ko jema pugaru dina mom moko liggéey te ñun muy ndawi gambien si no matter how it takes no matter how tiny it comes to be ñun dañ am pour délo adama ci kaadu am yum wa te yow muy suñ bay demba fekke won nga ko demba ci jamono bi jamono ya jame liggey nga ci ronam liggey nga ci administration ni gambien bi gambien government tay man awma dara luma waxantu bo dama délo ci sa kaadu ma deglu la ma playal ko gambien si ñepp dega ko adama baro lum jota wax gambien bi weda degala or not is now the bigger material for every gambien nga delu wat ak sa hel nga day ges lolu nga lajat sa bopa you sit with your mind and resilient with your mind and then that is my bigger amen so far ngor gu fi neewal ñoko commenté ni ko tabawal moy ariski ñu ngi rewmi mu naño xéde ariski mom luñu féké ci deka bi lu bori la because depuis bu company bobu duga ci gambia fi dañu am business ak suñ former ruler muy his excellency sir professor alhaji yahya ejeje jame buñu am tamit amen in between ñun ñuy ndawé gambien ci yegg nañ ci because amna information yenen yu xamne dañ ko bindon ci Okjava ci like Daily Okjava point newspaper for ya so lolu yeb nekana lo xamne ne ñun gambien bi yegon nañ lolu ndawé gambien ci yegon nañ ko guess what man muy waxayen muy Bakary BK Sané jotton na read Okjava yoyu nonu during the time bu RSK amon and amen with James government so but then it's good that nga mun ñu recall back ci lu amone fi demba and it's good ñu waxat ko ñu jëm ko waxtanu is high time tay on the July Wednesday July 26th at Sartre nu ma fi toge ni ci fajar bi ni mané dama edit sa audio bi ma délo ko view aussi kep kuy deglu ak xel di nga deglu nga dega ko ak xel do ko deglo xol okay ben lamine koto passa mas rati doli yoni ndaw yeneena gis ay sim kon ak yoyu ñan ñokoy yatal APRC transgamba yoni yoyu di dem tafere ba bamba tanda yili tanda Transgambia Bridge biñuy taw ni re ñan ñoko commenté nguri APRT ak Ariski International Construction Company ñoy ñi defal yoni OIT re Senegambia road ñoko dor Governor Salifou Puy moy won governor ba sama tawali nak bangba lamen queen jamme moy won governor ba tammi APRT legi moy minister of information
ci nguur gi bi nek betay deram bi gennul gal bi ñoko kumaaka ñu jekkaliko yépp pour Gambia ni la la fa ko war rewi Gambia wota bëri bëlé ñaw ñoko dor mé nga xamné li wara ci bridge bi genn ci geej gi ñepp diko gëj wéddi gëj bokku ci wéddi gëj bokku ci moy bi wara na tek bridge bi lan koy kom yoy yépp tabaxon nañ ko mom diga wa diga ne yalla jëre wi Gambia so len fatale ko foundation stone bi wala bridge bi dor ñun ñoko defon vice president Aissatou Ndiaye Seydi mu fa won minister bi wolé digënté Sénégal ak bidim réew muy foreign minister ba moy won honorable Mame Kerr Ndiaye déwé nako fo won ak délégation bu joggé Sénégal la suñ mbokk ñété ni sëñ bi dikk na ak talubéem féké na jotaay bo Allahu Akbar ñom ariski ñi tabak bridge bi ku ñu wa Ali Aliski cédala momit féké na jotaay ba wa dega ne yalla ban lay def deep laying of the foundation stone wa dega ne yalla man mi ci sama bop may won minister of works the original no photocopy man ko won no photocopy dad ota mo xayma doy war torop bi mam keur ndjay di wane bañ defé foundation stone bo talañ ca jexal APRC defaruñ bridge bi manako ah dimi wa deug ci la bokk deception is no longer possible definitely rakki dolli rewi Gambia petroleum house bi dogana moy bu gëna gudd tax ci Gambi petroleum house bi la nekk Brousse bi ñan ñoko sampo ñan ñoko inaugurate bam jexé nguru APRC rewi Gambia Brotubi round table boole man mi ci suma bop mako tabax so dama bakaw monument yoyu amna buñu wax peace monument nek yoni bakaw fa standard newspaper nek picce mu reey momu mom la picce yi nawé man mako dewar pour APRC pour rewi rafet mané ka tourisme ak tam man mako defar yalla ko yalla yeureum comme rek sil moko dan tabax ko ñu rafetal rewmi rewmi Gambia to ñu sa jamono jodi wu traffic light so lan fatel ko rewmi Gambia defon nañ fa garden bu rafet parce que rewmi Gambia amul fu nit rek dem tok pour gagner stress wallahi wahati ko dat kadu bi setna selana dat suma hol begna suma hol fehna bu nga gena si pour jema elaborate li pour gambians yek xam lu xewon demba sen xel delu wat ci lu amone demba te degala lu nga jema edit ni yeb diñu ko wax ni yeb li is a historical moment for the young people ñu xamné né xamuñon all this happenings that happen in this country man mom féké na ko won demba té bokana ci xalé ñu xamné né ñu doon ndaw seen gannaaw pour gis pour élection biram ñu mëna am lu ñoo netali suñu jaboot té alhamdoulillah té besam la ñu ngi tok ci besi alarba bi ni tay waat pour jema waxaat li 2023 on the 26th of July 2023 Gambian si buñ decide against Yaya Jame ne bugul Yaya Jame re kat nit la Yaya Jame ligéwut fi dara amut luñ waxut against the pa way yalla ne la yalla yagal mais ñu guda fan bébé sam su joté inshallah rabbi mora yalla ko may tane mais yanko ko ri modan wané no stress té yalla dina ko may tané mo lay am tané bu baax rewi Gambia pour yalla dogal
garden bobu la bu dem tok rek gison nga fa amone fountain sa buy genn ndox ni rafetal place yi nit mo na dem tok rek no stress be ko ka ko la ne na duma le fa jox cantine mané waw possible na dé way ken du fa jaay ñerum lambay ñerum lambay moy sangoro wala be nga ne tax mané ko dédé jaay la fere Coca-Cola ak coffee ak kenya sa ay sandwich dé waw bu ko ñom Ousena tu jallu d'accord mo Malik Mbay ko ci bëgga nga ñew tok gëna sa tea gëna sa café wa degane yalla ko ci nowate nak mom gën lëngëntu ñal lëngëntu mom su la lu wëto moy jamono no stress Gambia rewi Gambia kengen OIV bi lañu continuer té continuer la dërëm bi gënul gal bi bo be tay pour rewi Gambia bay OIV project bi lay nguri APRC ñoko commencé ñoko signé Arab Economic Development Bank Kuwait Fund do yeb ñoñu dimbalé 29 March 2016 ñaar fuk ak ñen ci wéri March ci xatum 2016 bo walen ko signé man mi ci sama bop mako yobou won ci negi député yi bobu jamono daily observer la ñu ko fa bind di len ma gis ma ngi taw ci negi député yi observer bobu time bobu ngeen sej page 3 ñu ko deet possible lundi ci fukki fan ak ben ci wérum avril 2016 APRC library bi mo fi wallahi wa ko ngay ko genné tay tay mo limal len limal ñu ko OM bi project bobu capacity bi 368 megawatts rakki doli 1348 gigawatt la fogna GW am man I was born before computer BBC li yapp OMVG nguri FRC ñoko tor Allahu Akbar nguur gi fi nek kon dina ko ba bari nima ko waxe nañu Gambia ñor wallahi batay deram bi gennul garde batay deram bi gennul pour rew Gambia la pour rew Gambia la rakki doli wa degane yalla wa mo xamne nguri APRC ñoko dor wa degane yalla waxal muy OIC conference center bi ñuy wax ne la rewi Gambia so len fatale ko man mako don grade ak Chinese yi ba ñuy wone APRC ñu ngi yak monkey park so legi bes bi tay Gambian si yeb ñu doon waxantu de mba ñu ne yaa jamme mo doon yaa Monkey Park feeka di region bi ndat ñun ñu doon out place bo xamne ne fofu la ñoo sancha conference center bi te conference center bi yaa la xamna tay Gambian bi kep yu Gambian gisna luñ doon jema outlu place buñ doon jema greda pour xamne ne dega ñewuñ pour yaa jamme ak nguram ak suñ kilifa bi kuy wax li muy balagaba jahumpa ñewuñ pour yaa way de ñewon pour defar rew mi te development in fracture lañ indi pour gis ne ne dañoo yokka development ni dekk bi so Gambian bi dafa neexu ta dimbalé way neexu ben neexu nañ waxante diga demba luñ fi féké luñ fi gis lañoo wax luñ gisut duñ ko wax way luñ fi gis lool lañoo wax sorry ak suñ kilifa luñ fi munta saxal luñ fi munta jimu sax lolu mom nuro nañu lo xamne ne ñun ndawi Gambian ci suñ ci waré nopi dañoo jema gassax lu suñ bopa ci bir ga ci bir bax bu xamne ne election biram suñ doomi suñ ñëwé dañ ñu laajaat lolu té man muy ndawé mané duma tok duma tida mo fokk mo jog ma takashu mandiga ma gëna ci ma edit all this information bu suñ kilifa bi di wax ni man suma yaram deena ci li pour dega all these things because li daf man na haris at some point suma yaram bi gen ci jolifinar sa because dafa ruslu
pour gambien bi wara nangou nga am lu ba nga ko weji ak lu xamne ne daf la indil torox tangi ak galancor so tay gambien bi galancor yu ñoo jël yépp yu ñoo am yépp ñom ñoo ñu ko tek ñun ñoo ko tek suñ bopa ñu decide against jame ak luñ doon wax against babili mansa yala angi ni mu ngi firi lepp lu neka lu amon ci jamono bi ak kilifa bu neka fi muy bala gaba jahumpa betey mom mu ngi dunda mu ngi gambia fi nekut exile nekut fen waye mu ngi ci deka bi fi mu ngi wax li te nguri adama baro ñu ngi dega xamnañ ne luñ fi wax yépp dafa nuro ne le bon lupe amon na fi ndana so legi gambien bi le bon lupe bi warna jeex ñun ñepp ñu jog taka suñ diga ñu laaj adama baro depuis 2016 ba 2023 bi ni lan la fi def té ñun loolu mo ñu nekkal suñ biga concerne pour ñu laaj ko mom muy kilifa muñ jël wéci ko ak babili mansa muñ amone fi mu nekkon nit ko xamné né dafa taxaw ci tanki déga kaadu bu ñu mën ta wax musut ñu wax lo xamné né gisuñ ko fi so wédi gis né ko fa ku nekk ak sa bot ak sa maturity ak sa hel yangi am sa competency indeed pour jema wax lu amone demba man muy sen dom mané duma def dara sudut jema editat pa bi lum wax ma delo len ko vi wasi ñepp ku nekk kuy dega nga dega ko nga xamne ne pa bi lu mo wax ni nekut le bon lu pela de way lu amone na fi ndanan so adama baro ak nguram bi ño fi nekk di ñuy tegal everyday le bon lupe amon na fi ndanan so bala boba bala ñuy jegi be di wax lu xamne ne elek dañu wax ne xale bi dafa wax kaadu bo xamne ne daf ñu bëgga yablu te feeka du part of yablu waye dega buñ am bobu la ñoo wax te dega bobu la ñoo wax te bes bu neka bu ñoo jog am nañ lu es lu ñoo wax lu am lu jëmele ko ci nguri adama baro ak nax buñ nax gambien si delo suñ papa yi ci benen hat jelat suñ yaay dugal len ci benen khat suñ brothers ak suñ sister yu ñoo deport ci from Europe ñuy jël xaaliss Gambien bi diko njeriño ñu nangu ñoo wax Gambien bi luy dega ñuy jël ñom seen personal interest jital ko dan di Gambien people their interest so man muy seen raka seen dom Bakari bi ke sané mané dama gëna ci tay alarba ci borse ci fajar bi ni on the 26th of July ma jema gene audio bi ni ma edit suñ papa Bala Gaba Jahumpa di former minister of works lum jota baye message bu ñu jota bayal rada ci July 22nd bi ni ñu ci celebration bi almost 4 days lañ genangum ci week bi amaguñ one week ci celebration buñ joggé def at yundum di délo remarque pour ñepp ñu fa dajé ne li la won li this is the bigger material for the young people of this country te ñun ñuy ndawi gambien ci ñu ne duñ dem topé adama baro ci kaw le bon lupé te le bon lupé taxut ñuy jog ñun kilifa buñ fi amone demba musut ñu tégal lu xamné ne dafa nuro comme le bon lupé la so tay besam la pour ñu délo adama ci lum waxon ak cadre yu juñjotona wa during the coalition 2016 ne ñom dañ ñoo pour dimbalé Gambien bi dañ ñoo pour rescue Gambien bi waxna be waxat ne Gambien bi amuñ sen sentimental right degala way ku neka da nga wara gestu nga xam mom est-ce que lu mo wax ni est-ce que mu ci mom or not way ñun man muy ndaw xamna ne dega ñun ñu ngi amone sun sentimental right ñu amone security in the country té suñ yaay ak suñ papa yi ñu ngi doon dem dohi sen soxla deka bi mu ngi neexoon xaalisa ngi amoon kom bi deka bi dundu way bi mu ngi yomboon torop si ñun fi so besi tay adama baro ak government am bi ñun gambien bi nu ñoo dundé yaala ko xam té man duma tok nopi mané dama nopi ndig ragal way ragal neeku fa ku neka am nga sa ad sa own right pour jema geena nga wax adama baro ne lum ñu wax ak lebon lupe yu ñu lebal amna time bo xamné né dafa doy pour gambien si ñu xamal seen bopane nguur bi bu ñew ni pour tok ak ñun fi ñu ne dañ ñew pour liggéey way ñewuñ pour liggéey dañ ñew pour nax askani Gambia bi té man muy seen ndaw seen raka mané duma tok duma téda duma nelaw dama job mo takka suma ndiga takka suma dala bem degeer kik
mané dama jog pour né dama am pour défendre the legacy of my grandfather muy Babili Mansa ñoko don great actualité légui kene ci ma wolan ma office republic people's republic of china ñu nan len communist china mané ambassadeur bi ñun ñoo wara host OIC 2019 way na fi loxo jotul ba sen dekk duñu mëna dimbalé mune dina wa sen rew mo china mo ak ñom ñu tontu ko dina wa rew Gambia ne dina len mëna defal conference center way nak hotel bi ñuy lacc 500 hotel pour ñu mu tapu conference center bi xam nga ki ñu arab yi le imili le lool lañ bi biena ci der hotel rek dugal ci den conference center loolu la neen senegal yi defalon ñom bañ ko xotté ñu ne loolu lañ bëggoon waye tani ci dal ñu ne dal ñom conference center bi rek lañ ñu mëna defalal wala ko ah kon nak bal mama dem ke chairman of the armed forces professional ruling council allahu akbar madam di chairman waxo mané ko ta I have good news amna bad news muna wa wa ma bad news bu ñëk ana ko atari de def kontu nañ ñu na ñu mëna bilal fasta hotel ana wa ah ak ma tane di dal da ngay walu mo ko ta bal mo alors ñane hot hot mo gën kamaj wallahi ne gën am nañ ci conference center sa lañ ci ta yalla sallahu legi nak man ci suma xalaat bul ma yoni bul yoni ken yow jogal ñu dar la nga dem Qatar parce que ñoo dimbalé won Sénégal biñ ko xoss nga walé ñu dimbalé ñu ci Fakta hotel bi la non lañ démé Qatar bañ démé Qatar rek président jamba waxtan ak Emir bi waxo na tani ci dinañu defal conference center waye nak ñu né duñu defal 5 star hotel buñ ci bëggoon attaque imi bu ne ko ba nak kon inshallah dinañ len ko defal dinañ len dimbalé am nga président waye ba paré ken waru tawa ah waye na ma égalé ci balox ma la ko ko oram man ko ta mu nawa mu nawa wa ndessar ma imi bi jere def ci dinañ ñu dimbalé 5 star hotel bi yalla na yalla fay ak sa rew ak sa nit ñi mané ko way email c'est pas là suñu amé conference center bu rafet am 5 star hotel bu rafet ata tourist wa nak yoni fay dem mu ngi ñaaw ah rafetay hotel ba conference center ba du genn manam ma dugal pion bu nga dugalé pion bo moy moy yokuté rewmi pion bu nga dugal motax bété ñu ngi am infraction of road facilitation ci suñu dekk bi té facility bobu nonu road infraction bobu nonu la gay nekani djékali fum nekani balaga ba jahumpa mangla gërem dila nuyu dila né yalna la yalla yagal fi yalla meela wër ak wërlé kilifa ni nga wara mel ci ca deka li moy kilifa bu déggu kilifa da nga wara buga sa deka nga bañ luy xagn lu nga xagn sa deka nga bañ luy indi tolof tolof ci sa deka dega yeen sen time administration da ngeen taxawon ci tanki dega te lolen don muntay muna yengu lepp dafa ñew taxaw ci tanki dega mota te gambien bi ñu ngey gën da beneficiaries bebe si yalla te so man muy sen dom man Bakari Bike Sané man sen jamono daf ma ñewon torop waye jamono Adama Barrow bu ma gis ni ak lebon loupé yu ñoo lebon ni man ma ngey delo wa di jema wax lu gambien si ne nañ jema jog ñu gestu wat lu amone demba fi ñu baña nangu pour djel Adama Barrow mu wara ñu tié di ñu toy siket di ñu bëgga amène di ñu nax ak ay lebon loupé amone na fi ndanan every day bu neka every besbo gis bu nit ñi kep ku neka jog ngén balal ma dé ñu né wax néxut waye besbu yalla saka besbu neka every good blessed day ñun ñu ngi am pour gis lo xamné né ñu stories la ñoo gis so lolu motax mané du mo téda du mo nelaw fokk ma génné audio bi ni ma edit ko edit pa bi lu mu wax
ak Adama Barrow kaddu kalaama yum jota gene ci gemeñam ak mom lumo waxantene mom mo indi OIC indi Gambia yalla xamna ala kulli halin Adama Barrow xamut nu OIC bi num ñewé ci Gambia bi fi so jamono bu OIC bu Babili Mansa di jemona jog di rité di dem di topé di dajé ak kilifa diiné yi ñu nekk ci gox bi ci aduna bi Adama Barrow yegutone xamutone ne li lañu wax li luñu wax OIC so besi tay man muy sen dom sen raka sen broda Bakary Biké Sané mané duma nelaw waye dama gene éditat pa bi lum wax ma suli lu gay bëggona jël sul rey buki sul buki lolu mo fa nekka té lolu mom du musa am bala nga rey buki di sul buki ha man muy sen dom dina gene si ma make sure ma delo war suñ askan bi su luñ wax ak kaddu yu ñoo wax wéda ñu ngi taxaw ci tanki dega or not is the bigger concern for me this is why mané bay ma jema edit pa bi lum jota wax ma delo len ko bi wasi ñepp deglu kep ku nekk kuy dega ak xel nga deglu ko ak xel bu ko deglu xol nga xamné né dega nampu mako waye dama am pour jema try pour edit li ci olof because pa bi ci olof la ko waxé way dina jema waxat tamisi sosé suñ mbokki gambien bi ñepp dega lo pa bi wax ma firil ko ñepp ci sosé gambien bi xamna né Adama Barrow ñew pour dimbalé gambien bi dafa ñew pour ligéyal bopam pour ligéy ku nekk ñu ñepp ñuy ligéy ci nguuram bi ku nekk angé ligéyal sa bopa té asset recycling bu ñoo wax ni moy xaliss bagage yuñ jëlon ci jamono Babili Mansa luñ fi baylu OIC UN ECOWAS luñ tek EU ECOWAS UN luñ tek kalaama yuñ binda ci sarta ñu tek ko ne bagage yaaya jamme buñ ko laal ñu jot ko laal so legi ñu ngi ni Ili Baba Tenda Bridge Senegambia Bridge buñ tudé ne bridge bi ñom ñoko liggéey te yaala xamna ne bala gaba jaawumpa suma faté wu ci waxtaan bu ñoo waxtaan ni jetna ko bamtu mu ne ñom ñoo les foundation bi beppi la ci bridge bi yeb geena ci be ñepp xamnañ ne bridge baangi ni yaala def change of government am Adama Barrow ak government am bi with the coalition government ñu geena ci ñu ne ñom dañ ñoo pour gene gambien bi pour rescue gambien bi ci xataat yu ñeel jiñ yaa jame te jiñ bi nak moy ne nak lu xamne ne jiñ nañ ko ci doole ci fen ci reey nit ci lu nekkal luñu wax ci kaw pa bi te yaala xamna ala kulli halin luñu wax yeb dañu jess pour jema jabotay pour tilimal doomi jambour te yal nako yaala setal te yaala mu ko setal te fum nekkani leer na bem set wich gambien bu nekk cepp ku nekk ci deka bi fi xamna ne dega adama defut fi dara fum nekkani naño laaj adama nañ ko laajat fa fum taxawé est ce que lumo wax ak kalaama yu mo gene ci bopam est ce que mom mu nge gestu ndawi ñu ko edit te ñu nge tek cadeau ami ci biir akay bo xamni elek ñu ko dencé dé elek dina ñëw dé te elek su ñëwé dinañ ko laajat Adama Barrow yo lo fi jota def ya jamé li ak li la fi def sa dawda li lañu fi indir rada ya jamé li la fi def so yo sa jamono lo fi def te lolu ñun ñuy ndawi gambien ci ñun ñoko laaj ñu xamne ñu ngi am suñ jabot am suñ responsibility sorry bañ na ñoo taxaw ci tanka bo xamne neeku ci tanki siratal mustaqim waye dañoo taxaw ci tanki siratal mustaqim pour make sure ne ñun suñ future generation bi duñ nango ñu amen ko comme nu ñoo lavish the fortune of this country as of today depuis 2016 be 2023 buñ nekké ni luñ munta wax gambien bi yeb dafa nu roone dañoo jox nax suñ miyaay yi nax suñ papa yi waye ñun ñu nekk xalé Adama Barrow munut ñu na makamam tahut ñu jog wala makamam tahut ñu ñu wara nopi ñu wara ko ñaaka delo ci kaddu bu mu waxon demba ak ka kalaama yu mo gene tay yu xamne ne doomi gambien ci ñepp xamnañ ne Adama ñew pour dimbalé dekk bi way dafa ñew pour nax askan bi ñu ligéyal ku nekk ligéyal sa bopa nga ñew nga enrich sa bopa nga dem li comme nu Lamine Diété diko wa Alibaba andi 40 tips so it's better ñun ñu youngsters yi ñu wara jog ñu taka suñ diga ñu wax Adama ne waxtu bi jotna dañ la mayon amplitude pour gis yow lu nga doon wax demba
te may nañ la dat ample capacité bobu nonu te alhamdullilah lu nga jotal lebel yeb depuis 2016 betey taxaw lo fen ci dut ci tanki nahate te ñun duñ jil ak yow ci kaw tanki nahate te tanki degal la ñoo dilal moy tanki siratal mustaqim ma yema dog audio bi yemna guda tuti suma po bala gaba jahumpa lum edit duma ko meuna jekal yeb way dina len jota jot short brief part of it ngeen deglu di crucial part of it ngeen xamne ne dega adama baro ñew pour dimbalé gambien bi de bepp kuy domi gambien bi ku nekk ci biti ku nekk fi ne len jema jog ñu takka suñ diga ñu ne adama baro ne waxuñ ne dañ la bañ de way nak ñu abal suñ togu rew mi te togu rew mi dañ la ko denkon ne nekkut ne dañ la ko jox pour nga tok fa di ñu lebal waye dañ la ko denkon waye dem nañ ba gis ne yow mën lo ñu yobu lool du bañaté du xasté waye ne dañ la délo ci kala mané nak ñu balal nga abal ñu luñ mom ñu nga dem nga jël lu nga mom ñu mëna dem continuer ñu délo balu aha su suñ kilifa bu fi nekkon His Excellency Cheikh Professor Alhaji Yahya Ejeje Jame Babili Mansa Nasiruddin mu ñëwaat mu continuer ligéyam bi mu bay lum tiyé ci holam mu délu ci waat dégala dafa démon tok yaala ko génné fi mu né nako dem tok tek féna pour mu mëna dem tok fofu mu jaamu ci yaala mo gis mu bay gambien bi képp kuy doomi gambien nga gisal sa bopa lepp lu nga déw amon démba pour génné cadeau pour olta diko wax yaala délo ñu ci into another daylight bo xamné képp ku néka da nga gis nga délo sa hel nga xamne ne dega ya jame mo baxone pour deka bi ya jame mo ne ko nit ko xamne ne dafa ñew pour dimbalé gambien bi ya jame mo ñu indil jang yokute indil ñu development indil ñu infrastructure of development educational key and policies all those things are happening during his time so ñun mënu ñoo nopi without kam nga gëna ci pour elaborate ci lolu so man muy sen dom sen raka bakari bi ke sané mané dina gëné audio bi ni ma edit ko tay besi alarba bini on the 26th of July Wednesday early morning ma delu ci wat ma jox len edition yi balaga ba jahumpa bini do daf ko record yone ko July 22nd anniversary celebration buñ don def waye man dama mesh ma bopa a little bit a break because my own celebration bi chono bi ak ma fa jota jël yeb ak bekte buma fa jele mané alhamdullilah bay suma démé bet tok be relax dina éditat bala pa bi ñu déglu ko di former minister of works ñu xamné né li mo amone gambia té ñu fi néka bëggu ñoo wax nit ñi lu fa néka bëggu ñoo fil gambien bi lu fi ya jame def bañ nañ lu néka lu ñoo wax ñom ñu né ñoko fi def té doomi gambien bi xamné né dega adama mom dafa ñew pour nax gambien ci way ñew pour dimbalé gambien ci té aduna mom nahaté bokut ñi nañ baye nahaté jamono bi ñun dañ am telecommunication bo amne daf ñu jox board indeed board bobu nonu ku nekk ya ngi gis sa xefi bot ya nga gis ya nga déga té yalla ñu yalla may wër gu yaram may ñu wërlé ak wër gu yaram ak guda fan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh